مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح سعادة في الصلاة على خير السادة. حرف الهمزة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا ترام. اللهم صل على. waaw di jégalu di dellu si waat si li ñu naan syntaxe de programmation suñu toog informaticien mathématicien la physicien la médecin la chimiste la si ni nga koy gëstoo rek nga koy gisee Sëñ Tuubaa wala nga ni ngay xamee xam-xam yële ngay mën a ñëw def corrélation bu wane ko syntaxe de programmation bi Sëriñ Tuubaa def si biir Moukhaddamatoul Khidma su ma leen ko waxee ba noppi di ngeen ne kii li mu wax dëgg la wala koo ngeen dem si informaticien waxoo ko langage boo gis dafa am benn architecture booléenne boo xam ne soo ko respecté wul doo mun a génn si programme bu jaar yoon day bëgg comme MATLAB ñi nga xam dañ doon def ay simulation ak MATLAB yu bëri en analyse ingénieur wala en analyse financière da nga ko siy gis kenn ku fàtte benn virgule wala ku fàtte benn accolade wala benn parenthèse wala kenn koo xam ne ni mu conditionnalité yi mu joxe ni mu ko joxee baaxul rek day bëgg da ngay def programme après 3 pages simulation desul simulation ordinateur di computer te nga toog 1 heure temps mi comme mu jékki-jékki ne la bëgg nga door a delluwaat xoolaat la nga fàtte benn point virgule rek mën na la ko defal. asalaamaaleykum waaw moo waxaat bayit bi bisimilah rahmaani allahumma salli ala sayyidina mawlana allahumma salli ala sayyidina mawlana sayyidina ilayka muhammadul bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habdi bi jaay fi kitaabi wa tiis al fath wa taysir syntaxe bu leen bi Sëñ Tuubaa di programme xasida gi mooy su fekkee da lay ñaanal comme boobu ñu ngi koy ñaanal ubbite ak njàppandal ubbite gi nag du ubbitewu ay bayraak yi ay yii ñuy ñaan ñun ji sëriñ asraar ubbite gi day doon ubbitewu basiwul xal bi doon ubbitewu wërsëg day doon ubbitewu xel mu neex day doon ubbitewu xol mu nangu jaabu yàlla cër yi ubbeeku ngir nekk si ndigal bi suñu borom Sëñ Tuubaa su ko ñaanee généralement balaa muy ñaan loolu day indi lii tax nga mën a def loolu da koy indi day ñaan nga doon nit ku nangoo toppe doon am mutiir day ñaan nga doon nit ku am ragal yàlla ñaan taqwa day ñaan nit ku jub ñaan alxudaa day naan nga doon nit koo xam ne loo xam ne moo gën a gaaw si indi tuub muy doon kuy tawasul di tuub aw taw ba di ko ñaan taw tuub moo gën a gaaw si ubbi nit ñi bëri dañu am ay bàkkaar ak nit ñi den sonal mais suñ doon tuub bu bëri rek daanaka seen wërsëg yëpp ubbee ko joxul ñuy dem sëriñ di ñaan loo tax da ngay gis bayit yooyu muy ñaan lu ay ubbiteeg ay yooyu li ko jiitu bayit bi da ngay gis dafay ñaan yooyu da koy indi parfois bayit yi muy ñaanee ay wàllu baatin wala ay wàllu xam-xam soo xoolee dem si fekk xool lii tax xam-xam nga am ko wala kun kaati man lam sa wax soo xoolee bayit yi koy jiitu day mel ne kuy jàng kun kaati man su rombee nag Sëñ Tuubaa dafa xam nag lu nekk lu ñëw lan lor lay àndal ndax Sëñ Tuubaa suñu borom binarité la def loo gis rek binarité la lu baax lu ñëw rek dina am lu bon loo xam ne da koy làq si biir te loolu ngir la Sëñ Tuubaa waxoon li yàlla diglee ngi nii li mu teree ngi nii soo nekkee si li mu digle lépp looy wut ñëw bóof soo nekkee si li mu tere lépp looy ragal di nga ñëw daw si wut si binarité boobu moom moo waral jégal ma binarité boobu moom moo waral chaque jour su ñaanee lu baax dina xam ne am na leen lu yàlla teg sa wet ga loo xam ne ay natt yi muy àndal mu xam ne fat xut soo ko amee tey soo ko amee wala alal wala xéewal wala jàppandal dina am ay nit ñu iñaan dina am ay envieux dina am ñu lay liggéey dina am ñu lay indil ay gàllankoor loolu tax mu généralement bayit yooyu soo ko weesoo dañ ciy gis ay bayit yoo xam ne ay salaatu la yu muccal si noonu wala ay salaatu yu muccal si làmmiñ soo demee si xasida gi ñu wax Fathul Xafaar dafa am si leen si wax naan allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi salaam wa xinil bi jaahi daral insi wa jinni wa sheytaani wa sixi wa ayni wa kalaami boobu daanaka soo ko ku xam niñ koy awee rek soo ko yoree sax jaratul ngay dem si benn sëriñ mi lay bindal ay muslaay jaratul benn sëriñ mi lay bindal ay muslaay kon daal xasida gi mënu kaa jeexal audio bi dama ko dugal parce que damaa jum fële bi may wax taqwa parce que noonu kon mi maa ngi nii si liggéeykaay bi may wax xudaa wax taqwa te njub gi xudaa la taqwa gi mooy ragal yàlla gi kon moom laa doon dugal pour audio bi justifié ko jërëjëf maa ngi tuub nag bu baax
bayit bi ma ubbi woon allahumma salli ala sayyidina mawlana wa sayyidina ilayka muhammad al bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaay fi kitaab wa hadisi al fath wa taysir dégg nga bayit boobu noonu dama ko damm sànq allahumma salli ala sayyidina mawlana wa sayyidina ilayka muhammad al bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaay fi kitaab wa hadisi al fath wa taysir waaw mu ngi siy soog a dikk parce que ni muy ñëwee day gaaw ba parfois te dañoo bëri nag te salaatu yi dañoo jógee la parfois dama ko day gaaw soo ko tiimul lool maa ngi si tub bu baax dégg waaw su ma taqwaa ragal yàlla boobu ak jub xudaa alxudaa damay jum damaa jum si yëgalu sànq waaw parce que damaa nekk si liggéeykaay dafay sàcc di waxaale ndax teewlu bi day des waaw day ñaan tuub taw ba ñaan taqwa ragal yàlla ñaan ab njub muy alxudaa kon ñett yooyu la kon su mooy avant audio bi ñëw moom laay tontu noonu di si jégalu nag baax damay sàccaale di waxaale en même temps waaye xam naa ne fii laay daggalee yemale mbir mi parce que xam naa ni ñàkk teewlu bi day des tuuti ngeen dimbali ma si yàlla na suñu tuwaat nanguñu ko di jégalu bu baax. am na loo xam ne ni sëñ Tuubaa di tànnee ku koy liggéeyal naa leen ko wax sama vidéo bii di génn àllarba bi ci tegu mooy vidéo bi may def solution ndoxu Tuubaa solution yi may proposé balaa ma koy tàmbalee naa leen wax ni sëñ Tuubaa di tànnee ku koy liggéeyal processus bi sëñ Tuubaa di tànnee ku ko dégg dina ko comprendre mais fi mu toll nii li ma leen bëgg wax ni moom mooy du ko jug du ko liggéeyal sëñ Tuubaa waaye li ma leer ba leer ni képp koo xam ne yaa ngi jàng Muxaddamaatul Xidma képp ku jàng Muxaddamaatul Xidma liggéeyal sëñ Tuubaa boo tàmbalee dina egg te di nga si am ndam te kenn te yaay raw sa gox nga nekk loo xam ne nag moom lu ma expérience cant nag laa si jublu du ab bàkku waaye suñu borom ku mu defal soo ko waxee ñenn ñi ko gisee bàkku waaye man ndimbal jàmbaar laa gisul ku ñu dimbaleeg laa gis exemple nag laa lay jox de la fosse daayira complexe bi muy industrie muy commerce muy mix jëwriñ gi daayira école bu nekk dafa amoon jëwriñ lycée bu nekk dafa amoon jëwriñ Cheikh Ibra Thiam doon suñu jëwriñ ñun ñëpp mais man maa doon bras droit mais moom dafa woyof bëgg ma jiite woon liggéey bi ma ne ko jiite leen mu jiite dama ne ñaari daara ñoo ñu ëpp doole ñetti daara sax daal ñoo ñu ëpp doole Sénégal bu dul moom daara bu ñu boole ñoo la raw muy Hizbut Tarqiyyah muy wilaya bu sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Mafatihul Bichri bu port te ñooñu ñëpp dañuy liggéey yor seeni salaire di xëy suba ak ngoon di si nekk te li ñu ëppee doole tamit lenn la daara boo si dem am na ay si daara yooyu am na ay 400 500 membres te ñun soo xoolee ñun ay 100 membres la woon ñett ay 100 membres la ñu woon te ay élèves la ñu woon yoo xam amuñu woon bourse am na sëñ actuel Majmahun Nurayni ñun ñoo doon ancien Majmahun Nurayni ñooy mu Xidmatul Xadim si Xidmatul Xadim la jógee dem ba Majmahun Nurayni te li ko indi ay ñu bëggoon daraja ñoo tas ñoo soppi tur bi waaye Xidmatul Xadim moo gën a màgg Majmahun Nurayni Xidmatul Xadim moo gën a màgg Majmahun Nurayni te ab leer mën na dem ba fay waaye liggéey bi suñu tubaab du mu sa fay liggéeykatu suñu tubaab kon biñ koy def waa université ñoom bourse 35000 la ñu amoon ñoom rek benn cant amoon ñëpp dañ daan dem leen xadar cantale waa université ñu fipp ne ñun dañoo bëgg tàmbale 1996 def suñu cant waa université ne doon cant muy di coow lu bëri ba ñu dem fekk leen nar leen duma biir université seen chambre universitaire ba boobu sax dañoo woo sécurité université campus bi élèves yi nar fekk leen duma ji leen foofu nee na ñun doo leen nee interdit leen ñu jéggi canal de la Faso ku fa tegat si tànk dañ lay duma Saint Bilo rek sëñ Modou Kéemaan bu sëñ Abdou Rahman borom dër bi ku ko xam xëy na mbokkam a ngi fii wala mu ngeen dem ku nekk Amath Diouf moo yoo xabur sëñ Saliou dama nga tegal ko audio bi dina leen ko nettali ku ko xam noonu lañ defanteeg ñoom wax leen comme ñu interdit leen persona non grata biir complexe bi eggale suñu daara def suñu cant ñoom peine difficilement ak seen bourse dañ naan am mun a dajale 500000 bu ñu cantee leetu xadar bi am nag sax dañ ko eggale am njëgum nagu 400000 300000 da nga ko am jafe ñun premier cant bi ndawal lañ jënd 40 kilos ndawal def ko si ñetti ndab waa ñetti mane bu nekk 15 kilos deuxième cant bi 2,800,000 CFA moo doon budget cant bi si li nga xam ne dajale nañ ko te loo xam ne ay mbokk taalibe yi sasu te dem jënd indi te duñ ko boolewuñu ko si 2,800,000 ñeenti nag la ñu rey muy 97. ziar bi si tegu chaque ziar de la fas dina teg 8 oto njëriñ njaay yu 42 places waa université dañoo mujj ñoom pour def trêve dañu léegi dañuy jokk si ñun di indi seen ziar di ànd ak ñun di ko dox seen koom topp suñu ginnaaw ñu la noonu lay mën a demee loolu Moukhaddamatoul Khidma moo ko def. audio bi tam mu ngeen ko def nan ma génneel Sénégal ku toog ne ban lycée ba Malick si boobu nekk Thiès xam naa ne waa Thiès ñoo ëpp si groupe bi ba Cheikh Ahmadou Bamba ñun ñoo fa dem taxawal daayira Sëñ Tuubaa amul waa de la Fass Xidmatul Xaadim ñoo ko taxawal Sëñ Tuubaa Blaise Diagne Sëñ Nourou Tall Abdoulaye Sadji Malick si waa Van Volleven Hizbut Tarqiyyah bañ fa jugee ñu ñoo fa dem déclaré parce que waa ko Sëñ Modou Kara ñoo fa nekkoon di màcc Ngalandou Diouf Blaise Diagne Kennedy yooyu yëpp
daayira bu fa am ñoo fa taxawal kuréel gi jëndi basang yi uti plaignant yi jàppale si jàng xase yi tàmbale ko jàngal entre 96 ba 2001 loolu doole sëñ Saaliw la ak doole xasida gi waaw loolu buñ koy def daayira bu ñu ëpp doole amul bu tolloog ñun mbooloo ko ñu yor wala tolloog ñun suñuy mën-mën mën nañu wax ñu si ñële li ñu ëppale ñetti daara yi mu njëkk wax mooy li ñu doon mag am salaire te ëpp ñu doole waaye su fekkoon ne toll bu ñoom suñu leen dollewaat bi ñuy am suñu at gisuñu suñu bën loolu xasida gi daf koy def si doole googu. wax nag du ab bàkku du lenn ab jàmbaar amul ku ñu dimbali am mais dama bëgg ñii di dugg si xidma xam seen bopp am fitub song daan gi buñ ko toppatoo daan gi moom mu amee su xidma daanul sa suñ tuwaa daan waaye xidma day daan dama fay nekkul waaye dama xasida gi daan nekk sama kaw mais am na béyit bi dama kaa wattuwul dama kaa teewlootul mais su ma ko jógee rek day dikkal boppam bii wane ni que ni xasida gi soo koy jàng dafay indil al fawz ak nosu daf lu dugg da nga si am ndam lépp ngay am ndam maa ngi lay indiwaatal yeneen ñaari exemple muy France ak fii ci Canada ba noppi lu wax ma leen jox exemple yi pour ngeen mën a dem seen contre vérification pour xool la véracité de mes assertions pour mën a xam ne kii di def lii ñun gënuñu ndey gënuñu baay simple nit la taalibe Sëriñ Tuubaa la xasida gi ñu jàpp moo koy may ndam lii ak ñi mu àndal ndax ñoom ñi may àndal ñëpp ay durskatu xidma lañu wala ay jaalibata wala ay boxaatu bisi waaye doole ba xasida yi daa leen bëgg a wan macha allah la xala waxaate dab leasi mbokk taalibe bëgg baamu kat day xaru waaw moom day xaru de ko nga yaa ngi may yëngal man na fi am nga bëgg mu yokkaat waaw naan la yokkal ñett yoo xam ne wala ñeent yoo xam ne nag xam naa ne foofu mu yom fa moom parce que fii ba àddunay tukki mun naa toog di wax si xidma ni sëñ am sa jaxate waxoon béytub xidma bu nekk dem naa xidma sax dem naa ba daanaka la idée su ma koy jàng dem na ko su ma koy jàng mu mel ne am nit ku ma tooñ wala am nit koo xam ne ay mbirum nint na ma wala mu am soxla yitte woo xam ne dama koy xaar wala document wala benn mbir suuf yu may liggéeyante wala ay jur gu may jënd wala leen su ma koy jàng sama xel du nekk si loolu parce que damay teew damay jékki-jékki ni sëñ bi ni listixaaree loolu su naree antu wala mu am nu nar a am gàllankoor wala mu nar a am nit kooku doon naafiq jóge wala lenn béyit bi sëñ Tuubaa di musoo si naafiq su ma egsee nitu naafiq boobu turam daf naan cakk te du ma xam nat la te du ma xam lu ko fi dara xalaatuma ko woon dem na ba li sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa daa wax soo demee ba dem na ba su ubbee Alxuraan ci listixaar day ubbi lu mu ko ñemee def xidma am na foo xam soo fa eggee di nga dem ba si béyit yi ngay xamee yow si li ngay dugg si dossier bi ngay dugg waaw loolu si benn la beneen mbir mi nag li ma bëgg tàmbale moom mooy yow yéen suñ Tuubaa moo ko wax sëñ Basiiru su ma jum sëñ Basiiru yaatu na wax jooju si yoon murit sëñ Tuubaa nee na bi mu bindee Muxaddamaatul Xidma la li mu bëggoon muy tukkeem bi antu loolu sëñ Tuubaa si la tukkeem bi antu waaw sëñ Tuubaa moo ko wax sëñ Basiiru su ma jum sëñ Basiiru yaatu na wax jooju si yoon murit sëñ Tuubaa nee na bi mu bindee Muxaddamaatul Xidma la li mu bëggoon muy tukkeem bi antu loolu sëñ Tuubaa si la tukkeem bi antu waaw وجاني بجاه قدوة في الحديث وفي التنزيل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أمجد